أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار، جعله معادن المعارف والأسرار. الصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد الشيخ التجاني أحمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk ñu ñëwaat ak yéen incha allah ci suñu yóbbal koor. tey nag ñu war a ñëw ci incha allah salaatu tasbiha, julli googu nga xam ne julli gu ama am solo la, nekk naafile ci naafile yi. salaatu tasbiha làmbo ay tasbihaat. ñu wax ni thawaabu tasbih xayru min ad-dunya wa ma fiha, yoolu sabbal moo gën àdduna ak li ci biiram. روي مسلم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. solo nañ ci Muslim, solo jële ci Abi Hurayra mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar moo gën li nga xam ni jant bi fenk na ko ci aw yiw. maanaam ñetti baat yooyu moo gën li jant bi fenk ci aw yiw, moo gën a for. kon sàbbaal yi ngay def ci biir rek kenn xamul tuyaaba ji ni mu toll, borom bi rek moo ko xam. ndax sàbbaal yi làmm na laa ilaha illallah ci biir, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon wax naan afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li gën ci li nga xam ne man wax naa ko ak ñi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. te tasbixaat yi làmm na laa ilaha illallah ci biir. kon a tasbixu huwa ahabul kalaami ila allahi taala. sabal ci yu gën a yiñ gën a sopp ci ay wax ci borom bi tabaraka taala, sabal ci la bokk. ruya muslimun an sumrata ibn jundubin qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabul kalaami ila allahi arbaun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ gën a sopp ci yàlla ci wax mooy ñeent, mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. muy nag laa yadurruka bi ayyihinna badata. waaw boo jëkk rek baax na. boo neexoon allahu akbar la ilaha illa allah alhamdulillah subhanallah. boo neexoon ni alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. boo neexoon ni la ilaha illa allah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. boo jëkkee baax na, waaye ñeenti baat yi mooy baat yi gën a sopp, baat yi gën a baax ci borom bi tabaraka wa taala. salaat tasbix nag am ngëneel bu rëy rëy. waaw fadlu salaat tasbix. waaw rawatina nag nga def ko ci fukki fan yii yu mujj yi ci weeru koor. kooku ngëneel gi borom bi tabaraka wa taala rek moo ko xam. yàlla bu dajeg nag guddig laylatul qadr nga xam ni mooy guddig gi nga xam ni xayrum min alfi shahr. waaw bu dajeg moom nag mu gën a foot. kon fadlu salaatu tasbix dafa am ngëneel bu rëy rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxoon bàyyi taxam ñu Abbas. kon ruwiya Abu Dawud wa saxaxahu Albani an ibni Abbas anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaala lil Abbas. solo nañ ci Abu Dawud li nga xam ni Albani wéral na ko jële ci ibni Abbas ni an yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na lil Abbas. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na bàyyi taxam boobu ñu ko Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko yaa Abbas yaa ammahu, yow Abbas yow sama bàyyi tax, ala u'tika ala amna'uka ala ahbuka ala af'alu bika xamsa xisaalin. xanaa duma la jox, xanaa duma la may, xanaa duma la dénk doo def fukki mbir yi nga xam ne ida faalta dalik boo ko defee gafara allahu laka dambaka awaluhu wa axiru. mu ni xanaa duma la jox li nga xam ne boo ko defee yàlla jéggal la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Abbas ni ko waaw waaw bëgg naa ko, ñun tam ñu ni ko waaw bëggaay nañ ko.
kon jox gim ko jox bàyyi taxam bi jox Abbas ci jox googu lañ ko joxaale mu nekk li nga xam ni ku ci ne war na koy jaamoo yàlla waaw mu ni ko boo ko defee gafara allahu laka dambaka awaluhu wa axiru yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar qadimuhu wa xadisu yu jëkk yi maanaam yu yàgg yi ak yu bees yi qatauhu wa hamdu nee na boo ko defee yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar yi nga tay ak yi nga tayul sagiruhu wa kabiruhu ne mu ni ko boo ko defee yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar yu ndaw ak yu mag sirruhu wa alaaniyu mu ni ko boo ko jullee yàlla dañ la jéggal sa bàkkaar yi nëbbu nga xam ni yàgg yàlla rek yéen a xam ak yi nga xam ni yu ni feeñ dàng la ñëpp xam nañ ko yëpp ñu jéggal la ko kon koy jar naa julli googu nag wa huwa an tusalliya 4 rakaatin ñeenti raka lay nekk taqra'u fi kulli rakaatin fatihatul kitab wa suura nga jàng ci fatiha jàng ci aw saar waaw fa ida farata min alqur'ani boo teqale ko ci alquran bi fi awali rakaatin ci njëlbeen raka yi wa anta xaa'imun fekk yaa ngi taxaw xulta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar xamsa asharata marra nee na boo ne allahu akbar da ngay jàng fatiha jàng saar jàng tasbihaat yi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom su ma tarkao topp nga rukoo jàpp sa bëti oom fa taquluha wa anta rakiun 10 nga wax ko fukki yoon su ma tarfau raxsaka min rukuuci fa taquluha 10 nga yëkkati ko ci rukoo wax ko fukki yoon su ma tawi saajidan fa taquluha wa anta saajidun 10 nga sujjoot wax ko fukki yoon su ma tarfau raxsaka min rukuuci fa taquluha 10 nga yëkkati ko ci sujjoot wax ko fukki yoon su ma tasjudu nga sujjootaat fa taquluha 10 nga wax ko fukki yoon su ma tarfau raxsaka topp nga yëkkati sa bopp fa taquluha 10 nga waxaat ko fukki yoon def foofu jalsa israah mu ni fa thalika 75 fi kulli rakaatin nee na rakaa bu nekk da ngay am juróom-ñaar fukk ak juróom kon boo ni woon allahu akbar da ngay tari faatiha ak saar nga wax ko fukki yoon ak juróom jàpp sa bëtoom rukoo wax ko fukki yoon sigi ci rukoo wax ko fukki yoon sujjoot wax ko fukki yoon sigi ci sujjoot wax ko fukki yoon sujjootaat wax ko fukki yoon sigiwaat sujjoot toog foofu wax ko fukki yoon raka bu ne nga am juróom-ñaar fukki tasbihaat ak juróom mu ne fi kulli rakaatin tafaalu dhalik fi 4 rakaatin dégg nga kon noonu lañ koy jullee buñ dikkee wax leen nag ci ngëneel li incha allah bu subaa ñu gën koo àggale waaye daal ab jaam war na ci góorgóorlu baax a baax ba lépp luñ ne ko lu baax la rek mu def loola waaw lépp luñ ne ko lu baax la rek mu def loola waaw kon daal ñeenti raka lay nekk kon bu subaa incha allah buñ dikkee gën la ko leeral ci kàttan yàlla ak baaxam yal na yàlla nangul ñu yàlla bu mu nekk suñ mujj koor allahuma ja'alna mimman shamalathum arrahma wa ammathum almaghfira wa xaasu bi'itqi min annar allahuma ja'alna fi ramadana min almaqbulin allahuma la tahrimna ajra siyami waj'alna fihi min alfaizin alabrar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.